dimbali ñu ñàkk ak jikko yi ku ko yor taxoon ngaa mën a jiite séeri kay toogal rek te jiite nag bàyyi wax ju bari ji man ta kañu bu ko neex kañu nag ndax moom sëñ Cheikh waaw bila man daal tey moom wax dëgg yàlla mooy 5 ma saalit tàng na de ku ci war am ci fukki fan sax santal yàlla kay doy na waar moom tàng jër la de daay daay tàngaay yi moom ren moom wow tàng jër la de wow dafa métti tàng na de doy na waar tàng na lool doy na waar tàngaay yi moom foo ko natt weesu na ba pare nag dañu lay jonguru taxaw la yor seen soccu di la sonal góor ñi jigéen ñi foo tourné ci mbedd yi di la ñaan ay wax man daal doy na waar noonu la ñuy def noonu la ñuy def waaye day jàppati rek waaw ak jàppati rek waaw waaye gis nga mbiru yàlla xol daal leen xaju ci lu yàlla suñu borom suñu borom boo ko defee sa xol waaw loo gis ci àdduna rek waru laa mën a bañ a jox man de man loolu laa def wax nga dëgg waaye loolu de moom dëgg la wax dëgg waaw waaw loolu de moom dëgg la waaw moom dëgg bu wér a wér bu wér la bila waaw buñ la mayee seet te muy gone gu xonk coy kooku foo koy def li ma la mën a bantu daal mooy li nga wax noonu ci leeral ci xel la rek loolu moom waxu mbëggeel la ci kon doo ko def ci xol bi xol bi suñu borom dong laa ci bàyyi du ma ci xajal kenn est-ce que xol benn place la du 7 place du 3 place du tata du taxi du avion benn place kese la kenn bu ci faaj toog keneen du ci toog yaa wax dëgg am la des na rek ci xel la dégg ko ne rek naan xol bi xam nga ñoom waaye fii nga ma def dañuy wax rek fii moom kenn nga ci def mu fees yaay xool nag ku la neex daal loo am moom nga ciy def waaw xol bi nag yàlla nga ciy def jeex na yaa wax dëgg man de sama bas de suñu borom rek laa ci xajal waaw bu dee seet la moom ci xel la rek maa yaakaaroon ne buñ la takkee xale ci xol bi nga koy def rek waaye li nga wax xel yàlla waaw loolu wax nga xale la rek waaw xale yi ñoo lay wax man sama biir xol laa la def waaw ñoom loolu la ñuy wax yooyu la ñuy wax de waaye man de suñu borom rek laa fi def moom kese laa ciy def moom rek dëgg yàlla moo fi war a waaye nag yooyu yëpp moom xel mën na koo jàpp xel mën na koo jàpp waaye xol benn lay jàpp biñ ci dugal rek yaay xool nag bu dee sa aaw la yaa xam bu dee yàlla la yaa xam bu dee keneen la yaa xam waaye man mii suñu borom dinaa ci def bu dee soxla nag ca xel ci xel mi bu dee soxna moom def ko fi waaye xol bi moom yàlla nga ciy def ba mu fees fi del yaa wax dëgg boo nee def lu bon xalaat yàlla xol bee lay wax la yàlla fi xool ko la mu yor caaka sàcc bu leer na ma ni li ma la wax bàkkaaru doomu leer na ma ni am na kër gu mu baroñ doomu alaaji Moodu Yaasin bi la yedd nañ ba somm nii rek day def waa caaka mi kii tuumal na bàyyam baax na te bu jógee nag nan day organiser ay cant ak ay jàng bu jàng yi tasee mu jàngoo ñëpp seetal loolu baax na nañ yegg jàng koy waxtu bi jot lantu lu waay yóbbaale man dama doon saali sax caaka daal bonkulum sàcc la boo xam ne ay waay dee naa ay waay sama tànk ba dam mën a di sama ndey daaw na waay dama sama tànk ba dam mën a waay ku ma def lii ay ku jël lii di ay waay kii ray na ma di wooy sama tànk ba dam mën a waay ay waay ku def lii ray na ma di ay waay lan def leen li lan la xontu rek fatax ndànk bu leen ma jëlee noonu xaar leen ndànk de mais ana kii bi ci nekkoon sax mu ci dara muy doom nii laa ko gisee ndànk rek day ma ndànk rek bu leen ma jëlee noonu ndànk rek rek mais jàppal bu baax rek jàppal rek yow jàppal ñëwal ñëw jàpp yow gars yi séré wuñ quoi non yow mais tam la xoolal ba daanu ci pax mi tam kenn yeeyu leen waa Mbaye Gueye kaay sama baguette yi ma jëndoon démb paquetu baguette yi ñett xanaa doo ma ñetti baguette ci des paquet boobu mu ngi si biir dama génn ko sàcc nga rek sama baguette yi ngay sàcc bu la koo bàyyi waaye indi baguette yi nga naa baguette yaa ngi ci biir salaamaaleykum père maaleykum salaam père waaw ah boy na def naka am waaye si ndax nice naa la gis naka jàmm ji waaw boy
mooy kàccoor te yow koor gi jàpp na maa yaa ngi woor ah maa ngi woor kay waaw sa bët yi wóoroo billaahi maa ngi woor père mais père mais naka job bi ñu ngi nii rek waaye tey de bu nice laa la indil moo ngi nii gis nga ko moo ngi nii tey kay doo wax dara moom tey non père man du nee wax naa la boo ma indi dama indi qualité mais lii du qualité yow loo bëgg ci nag léegi donc bu ma font la kii dafa am pont nga naa man kii ban pont la ban fontu kii day dem yow père lii nee naa la man dama bëgg boo may indil nga di ma indil qualité père kii original la kii ci xool ci milliardaires yi laa ko jëlee waaye léegi daal yaa ma gën a xam sama liggéey man waaw mais père yow mënuma lu ma fi indi nga ne ma baaxul waaw man boo ma mal doo ma ban ba rek waaye père dafa indien ñoo fi nekkoon chinois yi ñoo fi nekk léegi non te dégg xam nga ni kii mënuñu ko xel kii xel nañ ko ñaari yoon kii barki c'est xool père kii original la bii doo ko gis fenn du ma la jox loolu nag waaw léegi xam nga ni ñuy def waaw nañ def nañ daan def mais père man daa am lu ma jaax damay romb nii seen kii paa yooyu ñoom Abou Bilal yow boo leen romb rek sa yoon ci yow waaye bëri wax de baa gisuñu ma père ah yaa xam ne buñ la gisee man sama yoon nuwu si man sama at la yoon waaw léegi nañ waxal affaire bopp. bi waaw léegi jox ma vay boy jël sa weñ loo bëgg jël te nga woon ma ginnaaw man yow da ngaa dofal man da ngaa yaakaar yow père bi original la père xoolal bii ma lay jox Yow- père bàyyi li ngay def waay père ba ma ma waaye di loo waay père ba ma juddoo wiñ gi xool dat bi ci nekk 1945 lañ ci bind mais loolu du ci dara mbëgguma wiñ gi mbëgguma wiñ gi ci boobu damaa mbëggul waaw léegi loo mën a jox yow wax ju gudd daal taxaa yi ko tàngoor bi lii fi ne lan lii non père bi foo nga def ko ten taw ah Seydina ma nee naa la kii wuy père ma ko fay na ma ci 12000 wuy ma sa affaire yooyu da nga koy bàyyi na ay del wax amoon wolof ay ten toog yooyu man dégguma ko jox ma 10 000 ñaari junni moo ko la lii fi nekk daal boo bëggee nga jël yow père di daa la ko jëndee junni sax daa nga ko jëndee ay 7000 ah di nga ci teg benn junni sax dëkk mu bi ñaari neexul junni doom ndogu li gone yi sa morom yaa ngi kër ga waa coow jubul daa sama ñëw sama père ana nguur kaay yow mais père naa fi ñëw suba incha allah am na yeneen yu ma gis sax suba naa fi ñëw jëlee bi ngi wuyu bu ko teg fu mu gisee nag xam nga fu mu koy def ci ruq ba laax ko baax a baax waaw na nga ko dajal baax a baax ñaata faral di xam naa ko war naa sakkan de waa denc ko asalaamaaleykum. na ngeen def. coow lu bëri gi ma dégg ci biti ba jàmm la. ah. waaw. ma xool. kii triple fracture la. waaw triple fracture la. dañu koy mocc mu delluwaat place am. kii docteur yi mënu ci dara. man koo xoolee xam na ci loolu laay yëngu. kii de dafa faqasalu tarxiis mun a rak. kon ñetti facture la. facture faqasalu. la ilaha illallah. tarxiis si biir na rëkk. ay la muy ñetti damm. noonu la. moom xam na lu muy def quoi. foos la. waaw foos la de. foos la. léegi yaa ngi koy moccee benn. masa yaa booy ndànk rek mu xool junni la moo ci junni la ñetti fan la. te il faut nga triple ko parce que triple facture la ñetti fan la. facture bu nekk fan la. waaw mère bi jaral na ko. dimbali ma ci booy ma dugg fii seet benn. foo jëm. xoolal ma dëkk nga ensemble. sa yaay yi dañuy dem ci lu ñuy seere semaine. jàppale leen maa ngi ñëw cag cag daal lu muy lijjanti fii jàppale leen. pas responsable quoi.
faqasalu tarxiis dugg ci foos ne ko ci ñàkk. dafa ndànk rek mu kii la ndànk rek ndànk rek. foqat sareet la wala daanu ci kaw oto wala xëy tarxiis ci duus wala faqasalu waaye du loolu tànk foos tànk ginnaaw kër. yaa ngi bàyyi mu delloo tànk yi bu ko delloo du yegg bàyyi day déformé wu quoi. xam nga lu muy def da koy delloo. dafa ndànk rek masa bàyyi la mu delloo bu ko delloo rek day laaj nii. masa. faqasalu tarxiis yaa ngi ndànk mu delloo ne ko ci ndànk rek yaa ngi ndànk rek. masa faqasalu tarxiis tànk ci foos ci tànk ginnaaw kër ci tànk ginnaaw kër ci foos ci tànk tarxiis ne ko ci ñàkk. abo bi la jeex na tane gis na ñaar bëccëg junne la. ndànk masa loolu laa mën ci yow. ngeen defal ba ñaari junne suba gannaaw suba. jeex na yow kay suba bul del yaay booy jeex na bu tàngee ba tàng na nga jàpp léemu bi yaa ngi may dégg tànk ci foos ci tànk tarxiis ne ko ci ñàpp. donc nee naa loolu doom boo taxaw booy dagg fii da nga am jàpp du doo ko jox. Kay bàyyi mu taxaw doo dara yow. taxawal ne taxaw may ma yow may ma may leen ma non jeex na jëli sàcc ci gox bi yëpp yow. jeex na mais may leen ma wax lan la nag am leen yow moo amal yar. loo leen jotee ma nga bett di ma dañ la di ma dañ ma dama ne lan ngeen jotee lan ngeen jotee laaj ko luñ jote moom mais xam na ko waay wax ko dama koy jaay benn affaire bi ma koy jaay xam nga moo doon ma jox 10 000 jox ma 5 000 sama yaay ngeen kër ga laa dem fekk mu damm. sa yaay bu demee maa ko dem may ma yow kon li mu sàcc yow la ko jaay. sàcc ko man damay sama. non dama lay wax yow la ko jaay. ak weñ si ndaw la ma jaay ak weñ la. sàcc la. lan moo damm tànku yaayam bi. lu dem tànk yam ci yaayam taat waa rëy dong moo tax ma dem waaye dem. xam nga la kii taatu jàmm ci nga tudd nag. ba ma ko taat waa ko doole ba daanu. boo tuddee taat bi xam bu ma la dégg te nga tudd taat loolu nga tudd taat ba waaye lu ci sa yoon lu ci sa yoon. lu ci sama yoon xam nga laa seq yaay kii loolu seq sama yaay yow. lan nga seq sama yaay. lan nga seq sama yaay. yow li ma seq ak sa yaay. sama yaay la nga seq ak moom. Modou wàññil ko ñëw wàññil li nga def. kaay Modou. taw rek ngeen taw li ma seq ak sa yaay. taawal ak sa yaay ñoo ko seq. taxawal bi dama ne kaay nii yow mi sàcc ba sa yaay dox dugg ci pax mi tànk bi damm fa yow mi jël li mu sàcc ba pare yow mi nga xam ne da nga seq ak moom yaayam loolu seq yéen ñett ñëpp dama ne yéen ñett ñëpp wal ngeen ñaari atu kaso ñaari korité doole ko génn ay ca topp leen ay ca lagg leen ay ca on va ay ca circulé ay ca avancé